auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou ginnaaw buñ sante yàlla julli ci géeri génn Seydina Mohamed ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp rawatina waa Sénégal ñu ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm ñu ngi gërëm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bassir yàlla na fi yàgg lool te wër Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg lool te wër Serigne Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Léona Niassène ak sunu baay bii ci Medina Baye yàlla nañ fi yàgg lool te wër sunu baay bii ci Thiénaba yàlla na fi yàgg te wër sunu baay bii ci Ndiassane yàlla na fi yàgg lool te wër ak sunu waa kër maam Alpha Thiombane ak sunu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak sunu waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ak mboolem kilifa diine bu nekk Sénégal ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm ndax bu ngeen amee jàmm rek réew mi am jàmm ndax yéenay kenn diine ji yàlla ngeen fi yàgg te wër te lépp lu ngeen naal yàlla na ko yàlla àggale di gërëm nag soxna su tedd si ñuy wax soxna Aïda Diallo ndeysaan samedi bii passé dafa woto woon fii ci Dakar Mbay ndeysaan ñu àgg fa ban fa àggee it yàlla def ñu gis fa lislaam gis fa ay xasida Serigne Bamba gis fa ay kuréel yoo xam ne ñu dégg ko it mu jël parole loolu la ñu bëgg a leeral mbokk taalibe ñi nga xam ne xamuñu kan mooy soxna Aïda Diallo ñu jéem leen koo xamal donte xamuñu léppam ndax soxna si ku jafee xamal la ndax ku ñu defar la ku ñu dimbale la mbokk yi nga xam ne xamu leen kan mooy soxna Aïda Diallo ñoom laa bëgg a leeral tuuti rek ndeysaan bala ñoo dugg ci thème waxtaan bi ndax keroog dañ faa dem mu wootee woon foofu ndax Serigne Béthio dafa nekk koo xam ne werekaal la bi mu bëggee dimbale xale yi bëgg a defar xale yi dafa jël bis bii ñuy wax samedi ku ne xam ne samedi maanaam ci la xale yi di fo ci la ñuy baali ci la ñuy dem di doxi seeni soxla waaye moom mu jël samedi boobu def ko bisub cant bis boobu nag moom la soxna si jël ndeysaan bi mu ko jëlee maanaam topp la nga xam ne ndigal la nga xam ne moom la Serigne Béthio doon def mu woote fii ci Dakar Mbay ci samedi boobu yàlla def ñu àgg fa bu ñu demee ñu toog ay kilifa yu bari nag ña nga fa woon ñu ngi gërëm sëñ Mbacke Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Fall ma nga fa woon jël na ay kàddu yu rafet li may faral di wax rek sëñ Mbacke Fall ni ma amee fulla ni ma amee personnalité ni ma amee fayda du jóg di dem ci ay caaxaan gis nañ fa waa Dabbaay sunu maam jooju sunu maam jooju nga xam ne waa Dabbaay gis nañ leen foofu maanaam seen sët yi ña nga fa woon gis nañ fa ñu bëri mbàkk yu bëri jóge Touba ndeysaan ñëw fekk si jotaay boobu keroog daal moom wax dëgg yàlla kilifa diine yu bëri ña nga fa woon toog ñu bëri jël nañ fa kàddu waaye la ñuy wax daal seen aqulaay taala li ñu gis xam ne fii caaxaan amu fi fii foo amu fi ma toog ay jigéen jóg di kuréel bi nuy kuréel ba mu yàgg soxna si joxe ndigal ñu wax ci rajo bi ne yéen ñëpp jóg leen def ay kuréel maanaam ñu def daanaka lu ëpp ñaar fukki kuréel ñëpp ña fa nekkoon te la fa nekkoon ci nit ki xamul lu mu toll ñu jóg ñoom ñëpp def ay kuréel xasaayet boo xalaat rek ña ngi koy yëkkati te yoruñu téere yoruñu benn xasaayet mokkal ko jóg ndeysaan xasaayet yi riir maanaam li ma jooyloo nag damaa gis xale yi tuuti yoo xam ne amuñu fukki at ñoom it ñu jóg def kuréel ndeysaan ñëpp di kuréel déggoo fa dara lu dul xasaayet Sëñ Bamba yi ma bég lool kontaan lool ndax man kat su ma jógoon di wax ci soxna si dem fa fekk muy def naka sunu noonu dina am gàcce waaye day am naa ndam ndax xasaayet Sëñ Bamba yi ñoo xam ne ñëpp jóg góor ak jigéen ñi def kuréel fii góor ñi def kuréel fii lu mon ñaar fukki kuréel ñu def ko di yëkkati xasaayet Sëñ Bamba yi ba seeram di daw loolu de bu baaxul xaw ma lan moo baax kon soxna si yàlla nga dund yàlla nga gudd fan léegi ñu wëlbati ko mu jël parole kàddoom gu njëkk mu ne def leen farata ci xasaayit Sëñ Bamba yi te mokkal ko def leen farata ci xasaayit Sëñ Tuubaa yi te ngeen mokkal ko ndax ni màggal gi nekkee farata noonu la xasaayit yi nekkee farata amul sama xel dafa naqari amul sama xel neexul loo def yitte rek di nga ko mokkal ndeysaan mu wëlbati ko waxaat ne yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak man xeexloowuma leen xuloowuma leen bu leen xeex bu leen xuloo
bu ngeen toogee sax dégg nit dagal ma saaga wala mu xas ma bàyyi leen ko man bugguma dara soxlawuma dara lu dul liggéeyal Serigne Touba mu ne ragaluma de waaye dañ maa noppiloo ragaluma waaye dañ maa noppiloo moo dañ maa jëfloo te jëf mënta ànd ak ay wax moo tax man maa ngi leen di digal bu leen tontu bu leen xuloo bu leen xeex nekk leen ci xasaayid Sëñ Bamba yi nekk leen ci julli nekk leen ci jaamu yàlla nekk leen ci jëfal Serigne Touba mu wax loolu. wëlbatikuwaat jëlaat beneen kàddu ne damaa bëgg su ngeen kontaanatee bay dukat na ngeen di dukat fecc mu am Pastef waaye feccu àdduna yi bu leen ko fecc maanaam dee leen fecc mu am Pastef fecc moo xam ne fecc mu am Pastef maanaam fecc ay tànk ñoo koy def mais fecc ndigg du ko def mënta ñàkk ndax boo bëggee war ngaa wane sa mbégte ndax cant gi Sëñ Béthio bu ma saa jóg ba wëndeelu ak xoramam sax ndeysaan ak taaram ba bu ma saa jóg ba wëndeelu ba sànni loxo yi àdduna bi day bëgg a tukki yàlla koy leeram Sëriñ Béthio mu ne moom dañ koo liggéeyloo dañ koo dénk moo tax bu nu koo boole ak ay wax ndeysaan kilifa yu bëri teew nañ fa xoolal mbooloo ma nañu bari woon ay bernde yoo xam ne xéewal yoo xam ne ñëpp a suur soxna si yàlla nga gudd fan kon yéen ñi nga xam ne yéenee dëgg soxna Aïda Diallo te xamu leen ko maa ngi leen di xamal di leen waatal ci yàlla di wax billaahi wallaahi taalaahi nekkul ci dara loo xam ne neexul yàlla lu neex yàlla rek ci la nekk jàng alxuraan jàng xasida bernde ci loolu rek la nekk yéen ñi nga xam ne xamu leen ko yéen ñi nga xam ne nag ndax lii muy def nii boo ko tegaloon Sëñ Muntaxa da ciy bég lii muy def nii boo ko tegaloon Sëñ Babacar Si Mansour da ciy bég lii muy def nii soo ko tegaloon sa Sërif Abdoulaye Thiaw Laye da ciy bég koo kilifa diine boo ko tegal wax dëgg yàlla da ciy bég wax naa leen sëñ Mbàkke Fall rek doy na firnde ndax surtout maam Cheikh Fall direct maanaam ki nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall taawu maam Cheikh Fall moo ko jur jël na fa kàddu ne fii bu fi ay caaxaan amoon fii yàlla ak yonent bi rek moo fi nekk ak yeneen kilifa diine yu fa nekk kon mbokk yi loolu rek moo fa xew barki Serigne Touba moo fi xew man day kontaan naa bég naa ndax su ma demoon fekk fa naka sunu noonu wax dëgg yàlla dinaa ruus ndax bis bugguma ko laal bugguma ko jege bugguma ko wax ci moom ndax man moom ragal féete day xañe wërsëg féete naag moom ba faaw nee naa ko maag yow ba géej gi def benn walaat barki Serigne Touba Mbacke ndax Serigne Saliou moo ma booleeg moom ma gis ko mu baax gis ko mu tedd gis ko mu nekk ni koo xam ne ku bëgg Serigne Touba la ma ñëw nag nekk ci wetam pour ànd ak moom maag yow ba géej gi def benn litre yàlla nga dund yàlla nga gudd fan keroog wax naa gars yi nee na maay capitaine bi wax naa leen ko keroog nee naa man mii man maay capitaine bi barki Cheikh Ahmadou Bamba lu ma ci góobee gar ko yàlla nga dund yàlla nga gudd fan lii nga bëgg a liggéey Serigne Touba yàlla na la yàlla dimbale musal la ci saytaani yi ak musiba yi ak rambaaj yi ak coalition xeex ku baax ñi nga xam ne ku baax rek la ñuy xeex lu bon duñ ko xeex lépp lu bon ci Sénégal doo dégg ñu wax ci waaye boo jógee pour def lu baax rek ñu bëgg laa xeex yàlla la yàlla musal ci ñooñu te yàlla musal la ci ñooñu ndax ñooñu corona bi jàpp na leen amatuñ lu ñu dundee amatuñ lu ñu lekk fi mu ne nit ñi ngi ne xaram maanaam amatuñ sax lu ñu lekk ndax boo bonee yàlla day ñëw indi nattu corona bi ñoom jàpp na leen ba amatuñu dara tëj nañ seen gémmiñ yi loolu la doon ubbee rek ci mbirum soxna su tedd si ak ñaari soxna yi nga xam ne ñu ngi topp ci ginnaaw ne ko ñàpp muy soxna Batoor ak soxna Adja yàlla leen yàlla may gudd fan ak wér ndax yéen kat war ngeen exemple ne wujju amul war ngeen exemple ne Serigne Béthio fi mu leen joxoon jaar ngeen fa kon ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla ngeen gudd fan seen ànd bi yàlla na ko yàlla sàmm yàlla bu ci xaddam yàlla bu ci seytaane dugg bi ci des nag mooy Sénégal ajjuma dañoo def benn marche ngir xaj boobu nekk France muy Macron nga xam ne boppam bu rëy boobu jabaram ji nga xam ne daanaka mook Lat Joor ñoo tolloo ñoo maase ku gis yelam yooyu tëstaram yooyu xam ne moom ku fi yàgg la Macron su bëggoon lu baax dina takk xale bu tuuti pour am doom waaye ku ne xam ne jabaram ji mënta am doom Macron ci boppam boo ko gisee xam ne nit ku bon la waaye Macron dama la jox exemple ci xaj bi nekkoon Amérique Donald Trump ak bëtam yi yooyu kenn xamul lu muy nduróol mu jël xaalisam jël pouvoiram di xeex diine l'islam rek la bañ mooy Donald Trump gis ngeen di ko yàlla toroxale barki démb yow yaa ci des te di nga torox yéen la ku song yonent bi songoo kenn yàlla nga song Macron am ku desee ne yonent bi benn xale xolam jeex ku bëgg yonent bi mu jóg jël jaasi maanaam rey waaja Macron bi ñuy suul waa ji Macron jël parole ne parewunu pour bàyyi desee ne yonent bi
aca continuer leen dessiné rek te ki ngeen dessiné du yonent bi seen baay la yéen Macron sa baay ak sa maam la ñuy dessiné ndax yonent bi moo dàq lu yàlla bind ci àdduna bi yonent bi xalima bi ko yàlla bindee woon bi mu ko bindee ba pare da koo damm dootu ci bind keneen lépp lu yàlla bind rek Seydina Mohamed moo ci dàq kon Macron sa baay ngay dessiné ak sa maam Sénégal nag jóg keroog def benn bis bu rafet ñëpp jóg màggal yonent bi wane ne mbir mi naqari na leen muy ajjuma wax dëgg yàlla ñëpp bëgg ci ñëpp kontaan ci mu nekk bis boo xam ne wax dëgg yàlla demuñu ca woon de waaye ndax dañoo sori woon waaye ñi ngi doon ànd ak ñoom ma ciy naqaru nag suñu télé yi maanaam match yu ñàkk fayda yi bu amee ñu dem def ko en direct làmb ji bu amee ñu def ko en direct football bi bu amee ñu def ko en direct ñuy màggal yonent bi ñoom ñëpp di teg ay musique ak yeneen bagages ndax wax naa leen ko ay faramason rek ñoo jiite suñu télé yi moo tax fexe leen Xew TV nekk télé ay faramason rek ñoo ko jiite ñu marche bu am solo site internet yi nag ñu ngi leen di gërëm ndax ñëpp wan luñ fa gis ci site internet yi lañ ko gisee ñu ngi leen di gërëm di leen sant amu leen doole amu leen kattan waaye yéen a ngi def liggéey bu rëy yéen bépp site internet bu fa nekkoon ñu ngi lay gërëm marche bi nag am na solo neex na waaye nag am na lu ci topp lu naqarlu lu ci topp ndax mënuñoo marsal Seydina Mohamed ngir Macron li mu wax yonent bi ci guddi gi muy àjjuma Wally Seck ak Sidi Diop nekk Almadi di xeex maanaam Sidi Diop di def soirée am ku fa dugg maanaam pompe fa bombu gaz ba daanaka am na sax ñu fa gaañu maanaam am na ñu fa mënoon a dee may wax président Macky Sall arrêtel bandi yi ak woyu yi ay Sidi Diop Wally Seck ndax gis nga mbokk yi dama leen wax rek tey moom damaa bu ngeen déglu ma bu baax a baax aw ma dara lu ma contre Sidi Diop ndax xaw ma ko musuma koo gis ci télé bi rek laa koy gis aw ma dara lu ma contre Wally Seck ndax ñooñu bugguma leen a xam bugguma leen sax déglu ndax bu ñu jàppee ne li ñuy def baax na ñu ngi nax seen bopp man dama leen a yërëm ay Sidi Diop Wally Seck Youssou Ndour Baaba Maal Thione Seck maanaam Assane Ndiaye bërëng bërigo ñoom ñëpp a yem li ñuy def Pape Diouf li ñuy def dara baaxut dafa araam te bala ñoo xam ne dafa araam ñu laloo seen ndeyjoor yàlla na yeex nag ñu faatu ndax yàlla na yeex pour ñu tuub bàyyi seen yi ñu nekk nii amul benn nit boo xam ne yaa ngi dajale ay góor ak ay jigéen ñuy tëb di dal daanaka def ay daggit def yaramu neen di fecc foofu mooy favoriser njaalo sàngara sa dafay takkarnaase xale yi bu ñëw duñu ànd ak seen sego ñii dañuy foon héroïne ñii foon cocaïne ñii naan sàngara ñuy tëb di dal ba asamaan set ñu dem ñibbi mu dagan mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a doon mars ñàkkul am ñoo xam ne seen doom ci guddi gi sol nañu ay daggit dem ca soirée Wally Seck ba dem ca soirée Sidi Diop ba waaye ñun ñi ngi naqarlu yonent bi liñ ko wax wëlbatiku sunu doom yi ci guddi gi ñu dem dajaloo ci benn bërëb naan ko sopp Seydina Mohamed yëkkati sa loxo looloo gën a bon yéen ñi nga xam ne yéen a doon mars waaw pour lan bii góor jigéen ñi biñ jàppee ñaar fukki góor jigéen ak juróom tëj leen ci kaso bi pour lan marsu leen pourtant góor jigéen moo gën maanaam góor li suñu doom yi def góor jigéen ñi li ñuy def moo gën a bon li Macron def ndax Macron dafa wax ñun suñu doom yi dañoo jëf pour lan marsu leen xam nga da ngeen a waroon a mars biñ suñu góor jigéen ñi pourtant yéegu leen ne bàyyi nañ ci fukk ak juróom fukki nit ñoo fa des te léegi ñu bàyyi leen noonu la leen di bàyyee par ndànk-ndànk bàyyi nañ ci fukk ak juróom ay góor jigéen ñu toogoon doon sëy di mayante yor seen yi ñuy sëyee ay capote ak ay maanaam yi bagage yi ñuy sëy yëpp nekk fay solante ay jaaro ñu jàpp leen téye leen maanaam bàyyi fukk ak juróom yu bàyyi maanaam téye fa fukk ya léegi ñu bàyyi leen ana góor jigéen ñi ñu jàppoon Kaolack bàyyi nañ leen ana góor jigéen ñi ñu jàppoon Touba bàyyi nañ leen ana góor jigéen ñi ñu jàppoon barki démb bàyyi nañ leen ndax bu nu waxee musiba am gis nga góor jigéen yi bis bu nu waxee musiba am moo tax bu leen jàppee da leen gaaw a bàyyi wutal leen passeport ñu génn Sénégal loolu jar naa ma loolu moo gën a metti li Macron wax yonent bi mënuñoo mars adduna bépp di ñu seetaan ndax adduna bi benn néeg la léegi ka toog Arabie Saoudite ka toog Maroc ka toog Tunisie ka toog France ne ah Sénégal kat jóg nañu ñi ngi mars ngir yonent bi ci guddi gi ñu wane sunu doom yi ci soirée ñuy xeex te foofu nit mënoon na faa faatu te bu ngeen ci jógul ndax ñoom tëkkante nañu bu ngeen ci jógul ndax bi soirée bi Sidi Diop bi mu tasee
ndax Wally Seck da doon soirée fii Sidi Diop di soirée fii lépp Almadi la bi mu tasee dan ne Wally Seck moo yebal maanaam pour ñu tas soirée bi léegi bu ñu jógee léegi maanaam ñu dajee songoo xeex ay nit dee ci ngeen di door a jóg kon nag jóg leen balaa gaaw arrêté leen ñii ndax ñii ay doomi iblis lañu ñii moom liggéey lu ñu kenn ku dul iblis may lancer message sunu kilifa diine yi ndax ñooñu ñëpp ñii dajale góor ñi ak jigéen ñi am nañu sëriñ mbokk yi ñii nga xam ne sax guddi dañuy dajale ay góor ak ay jigéen ci bërëb yi ñuy jaayee sàngara jigéen ñi def ay dagg ñuy fecc saa boo dajee ak ñoom sa kër sëriñ ñoom di leen dugg gis sëriñ bi dem Dakar teg seen ataaya te yow doo dugg taalibe pire et dire yi duñu dugg dañuy rang ba sonn lan moo tax amuñu xaalis ma leen di xamal ne leen ñii seen xaalis baaxul nga seen oto yu rafet yii seen kër yu rafet yii seen compte bancaire yi duuf yi lépp dafa araam mi ngi mel ni mboq rek lu mu duuf dañ koy futti teg ci taal bi bala ñoo xam ne nag li ñuy def baaxul ñu faatu waaw mbokk yi yàlla ni mu fiiree dem ba nga xam ne nee la sa doom bu jigéen bu amee juróom-ñaari at amatoo droit uuf ko ak doom ni mu neexee nga wëlbatiku dajal ay góor ak ay jigéen ñu nekk ci benn place di woy ñàkk fayda ay mbëggeel bari doole yaa ma teree nelaw maanaam na ma rey mënumaa nelaw ndax yow xam nga ñàkk fayda benn peru ñàkk fayda boo xam doo dégg benn woy boo xam ne dina jubbanti nit wala dina waar nit wala dina yedd nit ñàkk fayda benn peru ñàkk fayda goo xam ne wooyu ñu dara dul mbëggeel kan la ñu bëgg ki jar a bëgg wooyu ñu ko muy Seydina Mohamed ki jar a bëgg wooyu ñu ko muy Serigne Touba ki jar a bëgg wooyu ñu ko muy maam El Hadj Malick Baye Laay Baye Niass ñoo jar a feebar ñoo jar a nelaw ñoo jar a bañ a nelaw ñoo jar a dee ndax seen jëf ju baax waaye xale bi moo ma jooyloo xale bi moo may miirloo di fen di dajale te yaa ngi fukki xale naan kii moo ma miirloo kii moo may jooyloo te xale ba faalewu la boo dee muuti keneen boo ñàkkee muuti keneen boo feebaree muuti keneen loolu da koo jar bëgg leen yàlla bëgg yonent bi bëgg Serigne Touba maam El Hadj Malick Baye Laay Baye Niass ñoo jar a bëgg ñoo jar a dee ñàkk ngeen fayda trop wala bati ko nag ñoom la nit ñi gën a fonk buñ jotaay bu ñu ñëw ñëpp bàyyi li ñuy def dem topp leen ñi mam nañu wuti safara nga gis ma gis ci loog nu ma naqari benn xale bu jigéen boo xam ne daanaka yaramu neen la def tubéy bi mu jiital mi ngi feeñ mu nekk ci soirée Wally Seck bu génn xaaj di baatara Wally Seck xam naa foofu bég na amul lu muy wax lu dul xale bi fecc mu ñaaw Wally Seck naan laa ilaha illallah xoolal turu yàlla koo xam ne mi ngi fecc bu ñaaw def yaramu neen amoo lay waxoo subhanallah nga naan laa ilaha illallah turu yàlla bu màgg bii nga koy tudd ci soirée yi waxantuma la ak fa nga koy tuddee waaye billahi wallahi taalaay ku ci tàbbi ci biir bàmmeel di nga xam ne lii ma leen wax dëgg la nga gis seen woy yi da ngay gis ki naa ne ku sopp Seydina Mohamed yëkkati sa loxo man benn bis jóge naa Dakar ñëw ba jam ñaar ji wut weccat bi ma ñëwee dugg ci bitig mu ne ma duggal ci fee kanting bale maanaam magasin bi ma defe ne magasin la ma dugg ci biir fekk foofu baar la mooy baar bi nekkoon jam ñaajo maa ngi fekk ñu teg ayatul kursi gars yi teg seen sàngara di naan ki ñuy wax Moussa Ngom di woy ayatul kursi yi gars yi teg seen sàngara di naan te keroog dama wutuma weccat damaa daw génnaar xoolal ayatul kursi yi nu mu màggee ñu teg ko ci biir baar walbati ko di naan sàngara xoolal loolu nga gis xasaay Sëñ Bamba yi dañ koy teg ci baar yi ak ci boîte de nuit yi nga dégg woykat bu naan allah Baye allah ni mu màggee ak Baye Niass ni mu màggee ñu koy tudd ci fi ñuy jaay sàngara ak fi ñuy fecc ak fi ñuy baale mën ngeen a fexe ba li ngeen def dagan nee naa la seen baay Youssou Ndour seen baay Omar Pène seen baay Baba Maal seen baay Thione Seck Pape Diouf Wally Seck Sidi Diop bërëng bërigo ak mbese ñu xew ñi nii billahi wallahi taalaahi bu ngeen tuubul bàyyi li ngeen di def nii yàq ngeen réew mi yàq ngeen xale yi lu toll ni bisu ajuma ni mu màggee ngeen génn dem di baali bay xeex foofu ba kenn mënu na sa ñàkk bakkanam wax dëgg yàlla gouvernement war na cee jóg yéen ñi doon marché nag li jar marché mi ngi fii jegañu mbay sa weewu tànk góor jigéen ñi ñoo gën a bon lii Macron wax yonent bi góor jigéen ñi moo gën a bon ndax yonent bi yàllaa ko bind góor jigéen yàllaa ko tere kon sunu doom yëpp màbb nañu yére jigéen la ñuy sol di biiñ koo ci gis mi ngi xoolal suñu fecckat yi ñoom ñëpp ay góor jigéen lañu góor ne rallet sol baa wala fiiso ne rallet wiccaxu sabar yi góor ñi ñoo koy fees looloo jar mars loolu moo gën a jar mars mbay sa weewu tànk
ñi toog bitim réew di ñu seetaan maanaam bu ñu xëyee suba gis ñu mars ngoon gi ñu gis suñu doom yi dem bisu àjjuma ñu dem di baali ba fay xeex kon lu ñuy wax ndox mu sedd ak ndox mu tàng mënta ànd. ndox mu sedd nañ jubal suñu bopp ba pare bala ñoo jubal ci Macron donte Macron li mu def lu bon la ab xaj la nit ku baaxul la waaye nag am nañ lu ñu doy fii am nañu mars bu ñu doy ndax suñu doom yi génn wàll yëpp ay góor jigéen lan ñi nekkoon foofu di mars naan allahu akbar laa ilaha illallah du ñàkk koo xam ne doomam ma nga woon ca baalukaay ba ndax Sénégal dafa tuuti dëkk bu ndaw la ñu gis nag benn saytaan yi boo xam ne rambaaj boo xam ne maanaam saytaan yi rambaaj koo xam ne dunguru koo xam ne lu mu am ci àddunaam ci dunguru la ko amee muy Omaro yaa ñàkk jom barki sëñ Tuubaa Mbàkke Omaro yaa ñàkk jom Omaro mën nga sa àdduna bépp dunguru rek nga fi nekk Omaro sa bakkan bii nga jël def ko ay saam di ko jaay rek Omaro Sénégal àdduna bépp jëppi ne la Alaaji Njaay mu 2STV maa ngi lay ñaan yaa ngi Marème Njaay yéen seen àdduna bépp da ngeen koo liggéey nit ñu baax ngeen ngir yàlla ak yonent bi dàq leen Omaro ndax Omaro mi ngi yàq seen télé bi de 2S léegi kenn seetaanatu ko ndax Omaro 2S kenn seetaanatu ko barke Serigne Touba Alaaji Njaay maa la koy wax xaw ma la xamoo ma mais xam naa ne yow ku bëgg liggéey nga ndax ba ngay liggéey yore studio 2000 yore sa kanting bu ndaw boobu amoo dara di ñafe ba àgg fii nga àgg bul nangu Samba Sora Bali yi di la ko yàqal ñun nag àdduna la du ñu Sénégal àdduna la ndax fu nekk la nit di wooye Omaro amul la njëriñ dàq ko ngir yàlla ak yonent bi bala moo fay sa télé bi ndax Omaro Serigne Béthio moo ko defar lu mu am ci Serigne Béthio la ko amee bi muy ñëw Serigne Béthio amul yére bu mu sol ndeysaan xam nga Serigne Béthio dafa mën a defaraate ànd ak moom moo gën bañ a ànd ak moom bi mu ñëwee ci Serigne Béthio xamul lu muy def mu ne day way Serigne Béthio ku ko way mu saf ndax dafa saf xorom ku ko way moom maanaam mu neex mu woy Serigne Béthio amul woon sax yére bu mu sol xam naa ñi ko doon jox yére pour mu sol xam naa ñi nga xam ne doon nañ ko jox yére pour mu sol pourtant ci maanaam ci dundu Serigne Béthio am na benn bi Serigne Béthio xool na ko ba mu yàgg mu ne ko yow safatoo ma cantaakul yow nurootoo cantaakul ndax safatoo ma cantaakul mu defee ne karaw gi mu saqal la mu dem wattu ji ka ko yóbbu woon xam naa ko mu dem mbuur wattu ji bi mu ñëwee mu ne ko déggoo li ma la wax safatoo ma cantaakul kon Serigne Béthio xamoon na kan mooy Omaro kon bàyyi leen di wax Omaro mu Serigne Béthio ndax Serigne Béthio moom génnoon na ci Omaro laata muy dem génnoon na Omaro ci boppam mu wëlbatiku nekk ci Serigne Béthio ñu naan Omaro mu Serigne Béthio mu dem ba siiw ci loolu ndax Serigne Béthio ku ko laal siiw mu dem ba siiw ci loolu def nag buntu def nag arme Serigne Béthio maanaam di dóor dégg ngeen ko fii mu ne Wally Seck sama mag nga ñoo bokk deret yaa fi dàq way yaay roi de mbalax tegal ko siis yéen gis ngeen ko dugg leen ci internet bi tegal ko ngandam siis ne ko yaay roi de mbalax yaa fi dàq way ne ko woyagoo amagoo xaalis bala ngaa way da nga am 40 ans bala ngaa am xaalis da nga am 40 ans ne damaa romb sa kër gi fii ci corniche damaa romb sa kër gi fii maanaam ma defe ne hôtel la di tagg gi dégg ngeen ko ba tàyyi mu tagg Wally Seck ndax lan di ŋàcc Wally Seck ndax Omaro tan la médd rek lay bañ a gis bi Wally Seck demee ba yeewu maanaam téye lam ko daan defal mu ne ko fa ñukk dem ci Ablaye Diop xaas te nee woon na Wally Seck ku nar a dal sa kaw jaay naa sama bakkan bi dem ci Ablaye Diop xaas bi mu demee ci Ablaye Diop xaas ndax Ablaye Diop xaas maanaam lekk la ma yor ba Ablaye Diop xaas jëndal ko oto dégg nañ mu ne oto dégg ko jëndal oto 13 millions mu toog ci télé bi ne Ablaye Diop xaas ku nar a jaar ci yow ci man lay njëkk a jaar Ablaye Diop xaas yaa ñàkk garde corps Omaro mi nga xam ne motu 2 minutes ñu faagaagal ko amul njëriñ bu dee ci bu Ablaye Diop xaas bu dee ci Omaro nga wéeru ma xam ne wéeru woo fenn maanaam yaa ngi wéeru ceetu gi tax ku nar a jaar ci Ablaye Diop xaas sama bakkan bi lay jaar te Ablaye Diop xaas di ko nax di ko ŋacc keroog gis nga ci ceetu sumbulu bi mu mel ni mooy njëkke sumbulu njëkke yi sax fi ñuy toog Omaro fa la toog nekk njëkke nekk góor ba pare nekk njëkke sumbulu may ni leen ñàpp la la nii même ca lal ba bañ toog di lekk laax Omaro ma nga toog di lekk ca laax ba dafa mel ni mooy njëkke sumbulu gis nga ko ni mu mel wëlbatiku ne ko ku la bëgg a song sama mbakkan bi lay jaar ba pare ne fa ñu ko Ablaye Diop xaas delluwaat nag ci am Makhtar Diop suba teel ne Makhtar Diop suba teel maanaam ku la bëgg a ku bëgg a jaar sa kaw sama bakkan bi lay jaar Omaro sa bakkan bii nga jël di ko saam di ko jaay te nga téye sa bakkan bi xale bu tuuti nga ñàkk nga jom ñàkk raso
maanaam Sénégal gi àdduna bépp jéppi na la Omaro yaa soof barki Serigne Touba bu ko kenn waxati Omaro mu Cheikh Béthio ndax comme nee na moo Omaro mu Ablaye Diop Xaas bàyyi Cheikh Béthio bi nga xam ne dàllam moo gën Ablaye Diop Xaas dallu Serigne Béthio moo gën Ablaye Diop Xaas nga bàyyi Serigne Béthio ne wala am léegi Omaro mu Ablaye Diop Xaas laa léegi nee nga Omaro mu Makhtar Diop suba teel laa léegi nga wëlbati ko ne Sidi Diop yaay bàyyam yow yaa ngi jaxase Wally Seck ak Sidi Diop te ñoom ñëpp ay xale lañ donte li ñuy def baaxul nañ ko def ci jàmm bu nu paree ñibbi waaye nañ ñu may jàmm bàyyi xeex bi ak xuloo bi ndax nit mënoon na faaram ñu toj otoom nit mënoon na faaram ñuy xeex jam ko kenn mënoon na faa dee te lépp yow la nga génn def conférence de presse nan xam nañu ñan la nga wax moom ñëpp xam na ne Wally Seck ngay wax waaw nan nga ma gërëm mën a gërëme Wally Seck barki démb tey nga xarab ko Omaro yaa soof billaay Omaro fàtt nga nu Macky Sall moo la war a jël yóbbu la ba île Bahamas bàyyi la foofu maanaam jox la ba ñun may la waa Bahamas nga may ñu jàmm waa Sénégal yow Omaro yow soof nga moo tax wax naa leen ko rek billaay wallahi teelaahi soxna Aïda Diallo mii dina sàbbi ñëpp yaa ngi mel ni Dakar bu ñu jàmb fukki yoon safatoo dara safatoo benn nit xoolal ba ngay nekk Serigne Béthio na nga safewoo nit ñi nga wëlbati ko naan Omaro mu Ablaye Diop Xaas la Omaro mu Makhtar Diop suba teel la ñàkk jom ba nga juddoo ba léegi amul benn ñaq booy ñaq dóor doomu adama yi nga fi nekk sibooru Wally Seck ba la ma daan joxatu ko nga wëlbati ko sibooru dem ci Sidi Diop xam nga ne Sidi Diop xale la mi ngi door a jóg te xam nga ne ñoom dañuy am xaalis wëlbati ko nag bëgg a ngàcc ci Sidi Diop naan maay baayam yow da ngaa mën a jur Sidi Diop yow li nga magee Sidi Diop dafa bari li nga ko magee dafa bari kon Sénégal dañoo war a jóg ci nga façon nit yu mel nii dañ leen a war a génne Sénégal yóbbu leen ba île Bahamas bàyyi leen foofu ndax yàq rek lañ fi nekk saboter lañ fi nekk dem leen liggéey te bàyyi seen ñàkk fayda yi mun leen a fexe ba musique arabe dégg naa la nga ne musique du diine du islam du tarixa amul yàlla amul yonent bi waa Omaro fu diine nekkul l'islam nekku fa amul yàlla amul yonent bi du tarixa Omaro loo fay def lan la fa jullit di def yaa ko wax du diine du tarixa du islam amul yàlla amul yonent bi waa dama ne fu amul yàlla amul yonent bi diine amu fa l'islam amu fa lan la fa nit di def kon xam nga ne yéen safara ngeen jëm barki Sëñ Tuubaa bu ngeen tuubul yéen ñëpp yàlla dina lakk seen xaalis bii ngeen yor nag di pasar pasar yor oto yu rafet yi nii ñi di leen ñee man de bokk naa ci ñi leen yërëm barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke waa léegi Omaro kan moo bëgg a nekk sëriñam damay wax sëriñ Sénégal yi nekk fii yëpp kan moo bëgg a nekk sëriñ si Omaro yow sa sëriñ dalaa war a dàq bu amee ful la sa sëriñ bu dee ab sëriñ la bu dee sëriñ la naan yàlla nee na yonent bi nee na maanaam sëñ Bamba nee na maam Alaaji Maalik sa sëriñ bu dee nit ko normal la dalaa war a dàq Omaro kan moo bëgg nga nekk taalibeem kan moo bëgg nga ñëw këram kan moo bëgg nga xam ko yow sa sëriñ nga ne ko bu ñukk défendre loo ko waxoo ci moom jarul la sa bakkan nga dem say ay Makhtar Diop Subatel ay Ablaye Diop Xaas ay Wally Seck ak Sidi Diop ñoom ñoo la jaral sa bakkan bi ngay saam bu yóbba nga bakko bakkan dafa foor ñàkk nga jom trop moo tax ma wax rek gis nga am na espèce nit yoo xam ne bu nekkee sa wet ginnaaw rek ngay jëm xaw ma kan mooy sa sëriñ nag waaye sa sëriñ am na liggéey bu rëy bala moo defar kenn na la defar ba pare bala moo wax ci kenn na wax ci yow ba pare sa sëriñ xaw ma ku mu doon nag waaye am na liggéey bu rëy sa sëriñ moom dafa war a nii la war a teggee ma ñëw ndax yow la yow sa sëriñ moom war naa xëy ci yow yendu ci yow liggéey ci yow pour nga normal adduna bépp bañ nañ la adduna bépp jéppi nañ la te nag na nga moytu am na yu bëri yoo xam ne dugg na fii ci nopp bi yoo xam ne bu ñu ko waxee adduna bi tas na nga tontu nag fexeel ba tontu rek am na yoo xam ne dugg na fii suñu nopp barke Sëñ Tuubaa Mbàkke bis bu ñu ko génnee adduna bi tas ndax pare nanu nag damaa ñaan nga tontu wala nga ni miig xam naa moom ñi ma woo tontu boo ñemee yaa ngi 2S yaa ngi sa télé boobu yaa ngi seen internet yi tontu ma rek nga déglu li ma wax man naa leeral Sénégal yow kan mooy yow yaay kan naa leeral Sénégal yow yaay kan moo tax bis bu ne moo wax leen soxna su tedd si soxna Aïda Diallo bi dina leen yey yéen ñëpp ndax moom ci njub la nekk ci lu baax la nekk gisoo benn ku ànd ak soxna Aïda Diallo mel ni Omaro mii moo tax wax naa ne gis nga mbalit mi nga xam ne ñoo nekkoon sëñ Béthio Thioune mbalit mi nga xam ne trian yi sàcc yi ñi nga xam ne maanaam dañ daan mooy yàlla bay mooy yàlla biir kër sëñ Saliou ñooñu rek ñoo fi nekk di mbel di wax waaye tëj leen seen gémmiñ ñi ñun xam na lu bari noppi boof ci tëj leen seen gémmiñ ñi te ngeen réglé def leen lu leen neex mais may leen jàmm waa Sénégal léegi li nga wax ñi ànd ak nu mu tëddi dama leen di fàtte sax nii ñi ànd ak Wally Seck ak ñi ànd ak Sidi Diop ku ci nekk comme ñoom bàkkaarkat lañu
ñoom lu bon rek la ñuy def nañ leen bàyyi ñu def li ñuy def waaye bu leen xeex bu leen xuloo bu leen xuloo def leen seen i bàkkaar rek bu leen paree dem ñibbi yéen ak yàlla waaye bu leen xeex yow na nga dugg ci diggante bi dem ca Wally Seck jóge fa ñëw Sidi Diop ba pare bëgg a jaxase xale yi nii pour ñu xeex Macky Sall jógal ci lii te buñ ci jógul di nga dégg rayante nañu te da ngeen di xaar gendarmerie da ngeen di xaar ba ñu rayante ngeen jóg naan wala nangam sécurité nangam jóg leen ci ñi tere ñi xoolal waa ji nu mu tëddi ki nekk Amérique ni ñu koy ngacce koo dégg mi ngi koy woy fi mu nii kii baleeloo gaa yi xaaj bi Marguerite kii baleeloo gaa yi xaaj bi xoolal koo gis mi ngi koy way Sidi Diop mi ngi koy way Pape maanaam Wally Seck mi ngi koy ñu koy xëccoo ay tan lañu barki Sëñ Tuubaa Mbàkke laa nii ay tan lañu moo tax daal loolu ma doon waxtaan bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman li ci baax nag yàlla la li ci bon man la ñuy ñaan yàlla ngeen abonné ci Xeweul TV ku bëgg a dégg-dégg ñëwal Xeweul TV ku bëgg a dégg-dégg rek ñëwal bàyyiwuñu dara lépp lu ñu gis loo xam ne naka sul noonu la dañ ci duut suñu baaraam yéen musique kat yi daal ñi ngi leen di wax seen baay Youssou Ndour seen baay Omar Pène seen baay Baaba Maal seen baay Thione Seck seen mag Pape Diouf Aline Mbaye Nder Wally Sidi Diop mbërëng bërigo ñoom ñëpp li ñuy def dafa araam dara baaxut ndax dajale ay góor ak ay jigéen bu dee mën na laa yóbbu àjjana bala ngeen a xam nag li ma leen wax ngeen tàbb ci biir bàmmeel yàlla na yeex yàlla ngeen gudd fan ndax ngeen tuub bàyyi seen yu ban yi ngeen def nii bis bu ngeen tàbbee ci bàmmeel ba malaaka yi xar suuf si ñëw fekk si leen ñi leen di suuli ba dem ngeen di dégg seen tànk yu ñuy dem di ngeen xam ne lii ma leen wax dëgg la amul benn métier boo xam ne di nga dajale ay góor ak ay jigéen ñuy tëb di dal nga jële ci dara mu araam seen xaalis mënul addiya sëriñ bu ngeen ko jox posone ngeen ko seen xaalis mënul yóbbu nit màkk seen xaalis mënul defal nit lu baax lu ngeen ci def bàkkaar lay doon amul njëriñ ndax mënoo jële fu bon maanaam di ko dugal fu baax muy baax tuub leen delluwaat ci yàlla te bàyyi seen yu ñàkk fayda yi ñi nga xam ne nag mag nanu maanaam ku mel ni seen bàyyi Youssou Ndour moom foo ko fekk am juróom-benn fukki at foo ko fekk muy lay di cëppi ak ñeneen ñi wax dëgg yàlla tuub leen dellu ci yàlla moo gën seen yi ñàkk fayda yi ngeen nekk nii bala maa bëgg a dee ñu nekk fii di xóotar yi te fu ñu dem ñu ubbi leen bunt yi ñoom ñoo yor caabi yëpp mais leen ñu jàmm barke Sëñ Tuubaa li ngeen def baaxul jërë ngeen def barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacké jërëjëf